asalaamaaleykum mbokk internet ñi topp saa su nekk ci Jammj info maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégteeg bànneex saa su nekk rek janoog yéen ci Jammj info rawatina émission bi nga xam ne moom moo di Adja avec comme saa su nekk rek ni ñu koy defee dañuy daal di dem xool ki nga xam ne moom moo nekk ci tendance bi ñu daal di koy jëli wala rek ki nga xamante ni moom mooy def buzz ku ñëpp di waxtaane ñu jëli ko indi ko ci suñu plateforme tey nag maam ki nga xamante ni moom moo di Assane Fall su ma nee Assane Fall nag ñu gën koo xam ci Azou la beau tey moom laa fas yéene sekk ak moom waxtaan ci actualité ak ci raar bi nga xamante ne raar na ko wax dëgg yàlla te aussi fan si ñu ngi koy laaj kon Azou maa ngi lay ziar bàyyi na mu ne ñu seetaan Jammj info. waaw maa ngi lay delloo ziar di la nuyu bu baax sama xarit di leen gërëm di leen sant di nuyu tamit sénégalais yi ak internet yi ñuy seetaan. kenn ku nekk ci turam ak santam di rafetlu it seen teewaay fii. di ma laaj lu jëm ci wàllu culture sénégalaise. génn kenn xamul ci lan la nekkoon Assane foo la woon. waaw Assane dafa demoon tournée internationale ànd ak Lay Ananas pour def 14 pays européens ñu def Hollande def Norvège def Burkina Faso après replier ñëw Maroc bi ñëwee Maroc nag si la mbas mi gën a wàcc si muy coronavirus bi feebar bi. après nag si la ñoo arrêté contrat yi pour l'instant stand-by parce que population yi ñu doon defal spectacle à l'extérieur dañ daan daje si salle yi tellement que dafa bari woon. te foofu dañoo arrêté woon dajaloo beeg rencontré yi. léegi nag après ñu replier waat ba mbas bi gën a wàññeeku def naa presque ay 2 ans et demi. loolu moo taxoon ma xawoon a raar ci scène bi en dehors de ça nag avant may dem bi ma defee théâtre Azou la beau bi dama xawoon a stand-by tuuti tamit pour patienter waat xaar gën a lii quoi. kon Assane mën nañoo jàpp ni xaalis bi bëri na ndax tournée européenne loolu yombul de. tournée européenne waaye yombul moom mais xëy na peut-être wax mu àgg def mu sotti suñu borom lay neex. mais comme dañoo signé woon contrat dañ lay jox première partie. avant ngay jóge fii da nga am ay mbokk am ay affaires yu bari yooyu war a régler sa gannaaw. avant ngay quitter yooyu nag nga régler première partie boo demee après ba ci biir jox la deuxième boo demee ba nga xam ne jeexal nga. ñoo nga waroon a terminer Canada. bu ñu jeexalee ñu doog laa jox li ci des. lan ngay wax Sénégal. Sénégal nag bi ma ñëwaatee comme dama signé woon ak Lay Ananas Lion of Africa. benn contrat boo xamante ni dama war a def tournée woon amoon droit dugg ci lenn wala def benn film wala def lenn. mais d'après bi ma dégg na ay information ñuy wax souvent ci plateau yi di wax ci affaire yu góor jigéen di ma dendale ak moom laa ne Sénégal ay comprendre ñu effectivement loolu moo tax mais actuellement ni maa ngi programmé ay film yu ma war a def normalement bu ma juumulee lundi wala mardi war naa dem Louga pour def benn film bu ma fa war a def quoi incha allah. est-ce que mën nañoo xam fan nga bokk ndax Arcos nga bokk am non bokkuma Arcos bokk ci bokkuñu idéologie artiste comédien la bu autonome bu libre boo xamante ni man maa gérer sama bopp à bas âge depuis 86 di débrouiller nekk ci réew mi nag doon artiste boo xam ne nii ku ñu reconnaître la bu association des artistes comédiens amee lii sama devoir ak li nga xam ne mooy yoon mooy dem bokk ci ñoom am naa carte BSDA li ma war mooy dem bokk ci ñoom liggéey ak ñoom parce que tamit ñoom ñoo fi nekk comme ay association mais xëy na peut-être bi ma demee d'après man li ma gis ci artistes yenn yi du ma généraliser quoi ci artistes yenn yi bokkuñu idéologique waxantu bu ñaaw wol jëw yaaxante der xam nga ci artistes comédiens yi et je pèse bien mes mots artiste comédien yi kon loolu mi ngi am ci art waaw mi ngi am ci art bi te ci artiste comédien yi la ëppee nag seen wax ñoo ngi ci keneen si lu ma teewee la parce que assisté naa Arcos boo xamante ni mi ngi woon fii Dakar Douta Seck assisté naa Arcos bi nekk Tëngéej mais presque booy xool benn bu nekk def naa fa ay 2 ou 3 jours mais li ma fa gis da convaincre ma ak leur façon de faire ak seen attitude daal doyuma sikkuma leen nag mais nit ku nekk am nga autonome boo demee ba bokk ci dara gis fa loo xam ne neexu la wala arrangé wu la nga retiré wu. d'accord lan la ñuy wax ci nit yi lu ñaaw am defar. non waxante comme li am Sénégal rek am na fépp yàqante der waxante lu ñaaw. xam nga ak yeneen yoo xamante ni neexu la wax daal. d'accord kon loolu moo nekk Arcos moo tax mënoo faa. waaw loolu moo tax kon man mënuma faa évoluer quoi ma préféré nag ma retiré wu parce que tamit Arcos boo fa duggee dama fa dugg xëy na peut-être pour complicité pour gën a góorgóorlu pour gën a yokk xam-xam. parce que xam-xam du doy. dama jaar académie des arts liggéey fa jàng fa di fay chaque mois 150 000. jàng fa ba am presque ay 4 ans 5 ans bi ma fa génnee sama première pièce bi ma bind mooy théâtre Azou la beau si la ma àdduna xamee dama jàng nag théâtre xam ko xam exactement normes yi ak nan nga koy lire. kon jàpp nga ne Arcos amul benn avancement ci artistes yi. bon gisuma ko en toute sincérité bu fekkoon la preuve année bu fekkoon Arcos am na avancement ci artistes yi artiste du feebar di yolwaan
te boo xoolee la majeure partie bu ñu dee 100% 95% yëpp ku ci feebar demande ket te ñu am association. mais Arko ñoom wax nañu nee na tey jii su fekkee ni par exemple ñoom yëg nañ ko dañ ciy bay seen waar ñoom loolu lañu wax. loolu mënul nekk encore une fois parce que bu fekkee association des artistes comédiens nga ëmb artistes yëpp ku ci ponta jam wala loxo dara jot la war nañ kaa yëg bu fekkee ñoom ñoo ngi def répétition chaque jour wala chaque 2 jours wala 2 jours dans la semaine. bu fekkee da nga yor njaboot kenn ku nekk da ngay sàmm sa njaboot kenn ku nekk war nga xam ci li mu nekk. comprendre te tey jii bu fekkee ni xëy na peut-être Assane feebar na jege na xëy na peut-être Louis Camara dina ko expliquer Louis Camara jege na keneen dina ko expliquer feebar boo xam ne yow dal na la durant 4 mois 5 mois ba 6 mois. Arcos na yëgu ko. mais lan la Arcos de jariñ amatul sens quand même amatul sens. loolu moom est-ce que ñu toog di wax que ni li ko bokkul moo tax mu toog di yàq. non parce que man tamit man Azou boobu moom man gisuma ku may yàq deram wala ku may wax dara ci yow lu lii parce que man dama nit ko xamante ni lu ma ragal di wax dama fay toog di jooy ba ñu fekk ma fa lan la may lii laa bëgg wax te dama koo ragal. parce que dépendre nu mu ci nit. damay bañ bu ma demee mu bañ maa jël ci tournage beeg wala bu ma waxee lii dañ may sikk ak wala damay ragal bu wax lii artiste non. ragaluma. li may wax parce que yaakaaruma kenn ci artiste comédien théâtre sénégalaise artiste bu ma ci dimbaliwul mënoo maa dimbali. parce que sama tournée yi ma tournée yëpp man maa ay artiste di leen jàppale ci samay tournage mais amul benn artiste comédien bu bind film defar ba mu àggal sa xel daj Azou wala lamba Azou la preuve à nekk mosoo gis benn film jàmbur boo ci gis Azou. est-ce que du li ngay def tournée européenne bi moo tax. non avant tournée européenne bi maa ngi fi woon. def naa théâtre Azou def tata final def kër gi tas na def Azou la veugle def Azou le trompeau def la vidéo mannequin. def Azou ak Ndiaga. moom maa ngi fi. tournée européenne yàggul même pas 2 ans la rek. d'accord kon sa diggante ak njiit bi nga xamante ni moom moo nekk foofu ci arco bi. muy Pape Faye moom vraiment ku baax la. ku laabir la parce que amoon naa benn projet boo xam ne projet plus de 87 millions. ma waroon ko traité ak sama benn xarit. Mbour Sali mais après man dama ko oo moom en personne contacté ko expliqué te seeg moom. après si la ñu ànd dem toog këram man ak moom. ñu toog ak tubaab bi ñu waxtaan ba d'accord. mais xëy na peut-être jox ko woon importance après nag c'est la contacté ABC. muy Aline Badara Cissé avant ñu koy nommé lii. ñu toog maag moom ñu waxtaan si ba projet boobu après. mooy loolu daal. kon daal projet boobu noonu Pape Faye loolu intéressé wu ko woon. non si intéressé woon na ko mais xëy na peut-être projet bi il faut que mu am fu mu àggoon ci état. te xëy na peut-être amul woon loxo bu guddee noonu wala. moo tax parce que affaire la boobu boo xamante ne état daf ci dugaloon loxoom. te man ma yoroon ay dossiers yoo xamante ne concret la yoo xam ne affaire yi ça nous appartient. man ak ki ma ko séqal ñu pointé Sarène. histoire la boo xamante ni c'est un peu délicate quoi. Pape Faye ma boole ko ci moom pour pas xamal ne Pape Faye c'est juste pour xamal la dama ko brosse pour xamal ne li ma lii ak moom séq nañu jàmm séq nañu teraanga séq nañu lu ne. mais li ma la mën a permettre yow Asou wala Kiné Dawur Fat Kiné Mbaye wala keneen wala jàmbur bala inconnu mu toog naan Azou boo di ko dendale ak góor jigéen. kan moo def loolu. li ma mën a accepter ci nit kooku benn sénégalais lambda rek. boo xam ne c'est un théâtre Azou mu ne Azou boo góor jigéen la Azou boo théâtre bi comme góor jigéen kooku mën naa ko accepter parce que xamul lan mooy art xamul luy théâtre. mais permetté wu ma ko acteur culturel. Pape Faye daf koo wax. daf ko wax. fan la ko waxee. mi ngi ko waxee 2STV ci benn émission bu mu doon def moom ak Aram Touré. lan moo indi wax jooju. Aram dañ ko poser question ci artistes yi rôle yi ñuy incarné. ak nu tax ñu dëkkee incarné mënuñ cee xool seen avenir lan moo tax si yooyu lañ ko doon demandé quoi. mu ni comme le cas de le gala homosexuel boobu góor jigéen Azou boobu. te et puis déglu bu baax le gala góor jigéen boobu Azou boobu. kon donc yow bu fekkee toog nga fii xam ne Pape Faye mi acteur culturel la. ku xam dara ci théâtre la mu ne comme le gars boobu noonu Azou boobu comme le gars boobu góor jigéen boobu ba benn productrice moo toog naka Azou boobu mu ne ah ok Azou boobu. kon donc yow boo toogee da nga naan kon Pape Faye mi kon Azou boo góor jigéen la. d'accord c'est ça qui m'a fait mal. kon mën nañoo jàpp ni moom moo promouvoir tur bi ba tax. moom moo promouvoir kay moo promouvoir tur bi. moo raison pour laquelle nag man musuma génn ci média yi wala di exprimer may non attends trop c'est trop quand même. c'est la génn na damay wax si nag may ne garaawul nit des fois da ngay jékki-jékki da ngay fenetal ay wax. wala da ngay dummóoyu ay wax na àdduna amul solo.
parce que ku siw ku ne foo jaar dégg yenn wax yi mais am na yoo xam ne du lu nit wax rek nga tontu ko bu yàggee doo dem. mais bu yàggee nga indi leen. léegi nag après par la suite nag. ma déggaat Mouhamed Ndiaye tamit jaaraat ci loolu. mooy non attends. ñii kii wax na ma bàyyi kee wax ba bu ma bàyyee dina 3 mooy non attends il faut que may expliquer loolu moo waral sama génn bi. ma génn avec fermeté expliquer ak ñoom lu xamante ni xëy na peut-être ñoom bu ñu ko déggee dinañu xam. ni amuñu droit di développer affaire yu góor jigéen di ko dendale ak Azou boobu. donc ginnaaw bi loolu Pape Faye lan moo ko may fit ba mu taxaw di wax li ni mel daf la ci gis wala daf la ci dégg à part théâtre bi nga xamante ni nekkoon nga defoon nga. Pape Faye li mu si gisee wala mu dégg ma ci mooy théâtre bi te bu fekkee moom acteur culturel loolu moom gën a déranger bu fekkee acteur culturel nga xool Azou boobu film bi commencement ba fin. parce que Azou boobu commencement bi xale bu ndaw moo ko tijji. ñu jël ko maye ko. pas hélas ba yal na ko yàlla yërëm te yéex a ñu fa mu jëm yal na ko gënal fi mu jóge kilifa la kilifa diine la te responsable te artiste la du dugg ci yu ñàkk fayda yooyu c'est parce que jàng na scénario bi liir na nga xam na concept bi lan la te xam ne lii day éduquer mu jël ñu maye du xale bu góor bi ñu ngi tudd Assane ñu maye ko mais biñ ko mayee ñu dem ay jigéen ñoo ko yar amul fenn fu ko ay góor yaree ay jigéen ñoo ko yar à travers yar boobu ñu ko yar nag si la dem ba màgg nag ñu jël ko tuddee ko Azou boobu Azou boobu màgg nag man ma jël rôle boobu interprété ko ñibbisiwaat suñu kër bi ma demee nag ba nga xamante ni sama papa loolu métti na ko ñu yóbbu ma Diop Fall yóbbu ma ay maçon fu ne ñu def mënuñu def jigéen moo ma rectifié waat ba tey amul góor jigéen moo ma jëlaat defaraat ma ba ma am ci jabar ba sëy ba changé bu mu tax ñu sànni nañu récupéré waat defar dina baax man loolu laa doon jàngale lu baax loolu ci am yëpp intéressé wul Sénégalais yi ay tàccoog biij ak raj moo leen intéressé ñu jël loolu valoriser ko Sénégal yi xamuñu lu baax lu bon la ñu xam su ma taxawoon tey di saaga di nangam ak nangam ñu valoriser ma jox ma benn lii bi mais bu fekkee damay tax naan yàlla nee na nee na du leen intéressé Azou boobu li nga wax de baax na day waaraate de du leen intéressé mais su fekkee ma toog di saaga ñu jox ma benn crédibilité bi léegi c'est ça le problème nag Sénégalais yi et si c'était à refaire je le fais parce que type de personnage boo xamante ni moom laay def imagine-toi ñiy joué ku pel ni de passage ma koy nuyu njànku rôle am bi mu commencé ba tey da nga mës a gis mu changé Mandoumbe bi mu commencé ba tey da nga gis mu changé ñaata film lañ ci def ñoom Diop Fall dama da nga mës a gis mu changé ñaata film lañ ci def am nay acteurs yoo xamante yu bari yu boo leen boo ay doom sëriñ ngay ay boo leen takk xool leen seeni rôle moom ngay gis ci ñoom mais na doon loo xam ne luy jàngale la man damay incarner type de personnage boobu mais du ma ko incarner mukk ci lu jëm ci wàllu affaire yi góor jigéen wala di heurter nit ñi wala di leen sensibiliser ci affaire yu homosexuelle pièce bi su may pièce boo ko xoolee commencement ba fin xëy na peut-être say tàccu yi moo lay intéressé mais boo xoolee histoire bi ni mu déroulé jusqu'à la fin yeete la jàngat la kon jàngat la Sénégalais nag waaw Sénégalais nag du ñu xool jàngat bi ñoom tàccu yi ak dox bi moom moo leen di gën a